asalaamaaleykum ginnaaw biñ leen nuyoo dalal leen vidéo bi nag ayatul kursi yu lañ ciy traduire ci anglais ba noppi leeral ko ci wolof. ayatul kursi yu nag mooy aaya numéro 255 ci suuratul baqara mooy deuxième saar ci alquran. In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. In the name of Allah mooy bismillah, maa ngi tàmbali ci turu yàlla. Name mooy tur. The name of Allah mooy turu yàlla. In the name of Allah. Bismillah, the entirely merciful. Ar-Rahman, the entirely merciful. mooy Ar-Rahman mooy yàlla mi borom yërmande ji daj kàpp nga xam ni bàyyiwul fenn wala kenn, mooy yërmande àdduna ji. The especially merciful mooy Ar-Rahim mooy yàlla mi borom yërmande ji nga xam ni ñenn rek la jagoo, mooy dajut kàpp, mooy yërmande yi àllaaxira. dañoo wax ni ñi gëmoon yàlla fii ci àdduna rek la ko yàlla jagleel. bu dee yërmande yi àdduna ji nag amut kenn koo xam ni dafa lay bàyyi, amut ku gëm yàlla wala ku gëmut yàlla. Allah, there is no deity except him, the ever living, the sustainer of all existence. Allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Allah mooy Allahu yàlla. There is no deity except him. La ilaha illa huwa. There is no deity mooy la ilaha amut benn buur, except him mooy illa huwa bam des moom. The ever living mooy alxayyu. The ever living mooy alxayyu yàlla mi nga xam ni day dund gu amul fu muy yam. bu dee mbindeef ak dundam daa am fu muy yam, mooy ak dundam dafa am àpp. yàlla nag ak dundam amut àpp ndax du masa dee. The sustainer of all existence mooy yàlla mi nga xam ni moo taxawu lépp lu nekk rek yàlla moo ko téye moo tax mu nekk, mooy alqayyum. The sustainer of all existence. Allah, there is no deity except him, the ever living, the sustainer of all existence. Allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Neither drowsiness overtakes him nor sleep. La ta'xuzuhu sinatun wala nawmun. Neither drowsiness overtakes him mooy la ta'xuzuhu sinatun mooy yàlla du gëmmentu. Drowsiness mooy gëmmentu. Neither drowsiness overtakes him mooy gëmmentu du ko not. Overtakes him mooy mu not ko. Neither drowsiness overtakes him. La ta'xuzuhu sinatun nor sleep wala nawmun mooy batay du nelaw. Neither drowsiness overtakes him nor sleep. La ta'xuzuhu sinatun wala nawmun yàlla du gëmmentu du nelaw. Neither drowsiness overtakes him nor sleep. La ta'xuzuhu sinatun wala nawmun. To him belongs whatever is in the heavens and whatever is on earth. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. To him belongs mooy lahu whatever is in the heavens, ma fi samawati mooy yàlla moom li na ci asamaan yi. To him belongs moom moo ko moom, ci moom la aju.
whatever mooy lépp is in the heavens lu na ci asamaan yi lahu ma fi samawati and whatever is on earth wa ma fil ard ak lépp lu na ci suuf. To him belongs whatever is in the heavens and whatever is on earth lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Who is it that can intercede with him except by his permission? Man zal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi iznih. Who is it mooy man zal ladhi kan mooy ki nga xam ni. Who is it man zal ladhi that can intercede with him yashfa'u 'indahu mooy dana ràmm fa yàlla. kan mooy ki nga xam ni mën naa ràmm kenn fa yàlla except by his permission illa bi izni ba mu des ci ndigalul yàlla. kan moo mën a ràmm kenn fa yàlla te du ci ndigalu yàlla. Who is it that can intercede with him except by his permission? Man zal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi izni. Who is it kan mooy ki nga xam ni that can intercede with him mën naa ràmm fa yàlla. intercede mooy ràmm dañ koy ràmm di ko wax tinu ci wolof mooy intercéder. He knows what is before them and what is after them. ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum. He knows mooy ya'lamu mooy yàlla xam na. what is li nga xam ni mooy ma. what is before them ma bayna aydihim and what is after them wa ma khalfahum. He knows what is before them and what is after them. ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum mooy yàlla xam na li na ci seen kanam ak li na ci seen ginnaaw. what is before them mooy li na ci seen kanam and what is after them wa ma khalfahum ak li na ci seen ginnaaw. He knows what is before them and what is after them. ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum xam na li na ci seen kanam ak li na ci seen ginnaaw. before mooy avant. after mooy après wala derrière. and they encompass not a thing of his knowledge except for what he wills. wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. and they encompass mooy duñu peek. they encompass not a thing duñu peek dara. wala yuhituuna bi shay'in peek mooy xam dara loo xam ni danga koo xam ba mu daj mooy peek. and they encompass not a thing mooy duñu peek dara duñu xam dara. wala yuhituuna bi shay'in of his knowledge mooy min ilmihi. of his knowledge mooy ci xam-xamam bi mooy duñu xam dara ci xam-xamu yàlla bi except for what he wills illa bima sha'a ba mu des loo xam ni soob na ko. li ko ci soob rek la mbindeef mën a xam waaye li ko ci soobut kenn mënu koo xam. and they encompass not a thing of his knowledge except for what he wills. wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a duñu xam dara ci xam-xamu yàlla bi lu dut lu ko ci soob. encompass mooy peek mooy ihaata. of his knowledge mooy min ilmihi. knowledge mooy xam-xam. except mooy illa. except for what he wills illa bima sha'a mooy lu dut lu ko ci soob. his kursi extends over the heavens and the earth. wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard.
his kursi mooy kursi yoom gi. extends daj na. wasi'a kursiyuhu mooy his kursi extends daj na over the heavens and the earth. as-samawati wal ard mooy asamaan yi ak suuf. his kursi extends over the heavens and the earth. wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard. extends mooy daj na mooy wasi'a. his kursi kursi yoom gi. over the heavens and the earth mooy as-samawati wal ard asamaan yi ak suuf. and their preservation tires him not wala ya'uduhu hifzuhuma. and their preservation mooy seenuk sàmm. asamaan yi ak suuf sàmm gi leen yàlla di sàmm. tires him not mooy diisut ci moom diisu ko. wala ya'uduhu hifzuhuma mooy sàmm gi muy sàmm asamaan yi ak suuf doonut lu jafe ci moom. and he is the most high the most great wa huwa al aliyu al azim. and he is the most high moom mooy ki gën a kawe. yàlla mooy ki gën a kawe. the most high ki gën a kawe mooy al aliyu. the most great ki gën a màgg mooy al azim. and he is the most high the most great wa huwa al aliyu al azim. yàlla mooy ki gën a kawe ba noppi mooy ki gën a màgg.